de fans de Super Diamono à musicien de Super Diamono naka la demee. waaw nu mu ñëwee la demee quoi. waaw nu mu ñëwee la demee bon wax nga lépp. de fans de Super Diamono à musicien de Super Diamono noonu la ñëwee demee noonu. voilà mu nekk histoire boo xamante ni nii c'est. waaw c'est une longue histoire parce que bon xam nga rek Super Diamono ñun bi ñu nekkee xale ñun ñëpp bon dañuy bëggoon Super Diamono quoi. avant ñuy jouer Super Diamono ay fans on m'appelle et puis rawatina grand bi ñëw dëkk sama wetu kër à 50 mètres bien à moins de 100 mètres de chez mes parents bon ma doon jàng musique di ko gis tout le temps bon et j'ai pris goût à ça ba finalement yàlla def muy dégg ne am na benn boy bu joué ci koñ bi fii il était ami à mes sœurs à ma mère sax bon xamoon na ko donc mais que je ne le fréquentais pas mais ba yàlla def rek xam nga yàlla moom dafa nekk kaw yore computer bi di régler quoi ba yàlla def on s'est retrouvé depuis 35 ans ñu ngi joué ensemble. macha allah voilà 35 ans c'est pas 2 jours c'est pas 3 jours mu nekk benn histoire boo xamante ne nii ku wax Dembel xam Super Diamono ba muy ñëw Super Diamono mu nekk moment boo xamante ne nii su Omar Pène ñu ngi woon Super Diamono New Look donc muy nekk Super Diamono New Look Dembel ñëw indi touche bu bees biir Super Diamono donc comment ça s'est passé. waaw loolu xam nga c'est un truc normal xam nga nit ku nekk sa ay sensibilité ak sa ay feeling bokkul ak nit ñi ni ñu koy gisee yow ni nga mel sa personnalité booy ñëwee sax soo ko bëggul imposer sax ni nga mel nga indi sa touche da nga koy indi quoi bon fa fekkee Super Diamono nag jëmaloo ñëw pour dénaturer ko da ngay ñëw rek pour yokk ci yow sa personnalité yokk sa touche yokk sa ay feeling et puis bon ça a donné autre chose. C'est un grand musicien un grand chanteur quelqu'un qui est persévérant quelqu'un qui est endurant quelqu'un qui a traversé beaucoup de choses dans la vie dans la musique et qui malgré les vicissitudes de la vie est là toujours à accompagner les fans à leur faire plaisir donc ba léegi mi ngi téye quoi donc c'est un musicien en somme quoi voilà un bon musicien. am na benn groupe boo xam dañ ko bokk grand muy les mélomanes du Sénégal ñi fa nekk bëgg la lool di la bëggee lan nga leen di wax. waaw man nag damay kontaan parce que les mélomanes bu ma dugg see par rapport ak sama mun naa ko wax sama anniversaire démb rek gis naa gars yi ndeysaan ñu dugg sama yaram daw ma ni mais gars yi ñu ci bari fii ñu ngi may nekk di ma souhaiter des anniversaires xaw ma leen sax maa ngi leen di wax ni nag wax dëgg yàlla cofeel boobu ñu am ci man yëg naa ko te maa ngi leen koy delloo parce que vraiment su doon sama sagaro ku nekk ma xam la ku nekk ma téye la ku nekk ma nuyu la waxtaan ak yow parce que wan nañ ma ko mais comme ñii ngi France ñii ngi Espagne ñii ngi feneen ak ñii ngi Sénégal bon sama xol seet na ci yéen daal les mélomanes du Sénégal wax dëgg yàlla waaw vraiment. bien merci beaucoup. c'est moi qui vous remercie ah. ñëw ba si ma ni dañoo bëggante ma ni ko booy xoolal say moom li mu diise